أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم قاد له الله ما اختار له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki juliti bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jeexi Seexul Xadim gannaaw loolu bokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulub suba mu jëm ci njàngale Serigne Touba ak i ndénkaaneem yu tedd yu selli te fees dell ak njariñ ñu di ko toxale ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér ci barke borom Touba bokk ñu ci téere bi di waxtaani borom Touba ci xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanub téeméer bi ak juróom fukkeel ak ñaar waxi sëriñ bi ci màggaluk Touba xabliya taxzima jamii xurumaatillaahi wak fi ni saqa wa nadamaat bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na tabaski waat bu ko kenn waxati na ngeen di wax màggal wér na lool bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci màggal gi màggalu Tuuba habliya taxzima jami xurumaatillaahi wak fi ni saqa wa nadamaat sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na tabaski waat bu ko kenn waxati na ngeen di wax màggal sëriñ alaaj ne ndénkaan di wér na lool bokk yi foofu la ndénkaan li yem mel ni bokk yi am na ci ndénkaan bii nag dafa jëm ci màggal gi yàlla nañ ko yàlla fekkeloo ci barke alquran mel ni bokk yi am na ndénkaan beneen boo xam ne dikkoon na wala buñ delloo ci garabi Tuubaa yi am na ci ndénkaan boo xam ne moo gën a yaatu ndénkaan bi sëriñ bi wax fa ne mboolem waaye yàlla ju fi masa jaar ba jëfal sunu boroom lu tax mu rafaatale ko bés man mii Ahmadu jëfal naa sunu boroom lu tax mu rafaatale ma bés Sëriñ Tuubaa nee na jëfal na yàlla ba yàlla rafaatale ko ab bés boobu nag mooy bés bi mu liggéeyalin boroomam ak mooy bés bi mu jógoon génn liggéeyali boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bésu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bés bi nga xam ne ci la génnoon wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sexri safar xam ne bés boobu ci la génnoon liggéeyali boroomam subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba liggéey ba matee mu làq ci ay ngërëm yoo xamante ni kenn fekku ko ca sun borom itam defal ko ci ay xéewal pay goo xamante ne nii genn pay melut ni moom te it kenn fekku ko ca mu jàpp ne moom sëriñ bi lottu na ci cant gi mu war a sant yàlla ba tax mu woote ne ñëw leen ngeen sant le ma yàlla ci bés boobu muy bésub màggal gi nga xam ne nee na bés boobu mooy ab bésam ndax mboolem lu mu am lépp nee na ci bés boobu la ko amee kon képp ku ko yaakaar ñëwal nga sant la ko yàlla ci bés boobu bi nga xam ne bokk yi am na ci ndénkaan loo xam ne itam leeral na ko fa moo gën a jotal ndénkaan bi nga xam ne sëriñ bi woote na bés boobu di bésub màggal gi lenn ci mag ñi daa am ñu doon wax Tabaski waat sëriñ bi ne leen déedéet man duma sos lu yees Tabaski sunna sunu maam Ibrahima la alayhi salaam na ngeen koy wax màggal xam ne kon baat boobu sëriñ bi moo ko tudde ne dee leen ko wax màggal wax na itam ne waxoon na ca ndénkaan boobee sax ne ku am ñaari xar menn ma nanga ko rayal sunu maam Ibrahima ba ca des
nga denc ko ba sama bés boobu di ñëw muy bésu màggal gi nga rayal ma ko ci santale ma ci yàlla. koo xam ne nag menn xar rek nga am te nga yaakaar ma te aju ci man nanga ko denc ba sama bés bi ñëw nga rayal ma ko ci. kon mbokk yi nu bàyyi xel xam ne amuñu bés bu gën a kawe bés boobu muy bésu màggal gi, bésu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. ndax sëriñ bi nee na mboolem lim am ci la ko amee te bés boobu bu dutoon ak moom kenn du jariñu na ko sëriñ Musaa Ka waxe rek du gan ak dem gi walaf nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. rawatina nag ñi nga xam ne ñoo aji ci moom. kon ñu bàyyi xel bés boobu te xam ne mooy sunu bés muy màggal gi mel ni soreetut nu waajal ko bu baax luñ ci man def ko luñ ci mënut nañ ko jéem.